ñoo ngi lay ñaan nga abonné balaa ngay seetaan vidéo bi ñoo ngi lay ñaan nga bës cloche de notification ngir nga mën a jot yeneen vidéo yi ñëw. bismillah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kilifa daanu na tey terminé yéene kaa ne atuta su xabaar yi de waaw dama ne la ñàkk nañ nag maanaam ku rëy ku mag kilifa gu mag a mag laa la wax Le Soleil yéene kaa ne Babacar Touré de dem na allahu akbar Le Quotidien yéene kaa ak Enquête yéene kaa ne ki nga xam ne maanaam moom moo sos daal di taxawal nag lii di groupe Sud dem na président directeur général bu groupe Sud communication kon dem na wuy dina boroomam laal nañ atuta su xabaar yi seen biir xol dëgg la le Sénégal day jàppale ne na ñàkk na ko ni ki démb journaliste bu mag a mag laa la wax koo xam ni ci wàllum Sénégal rek la doon xeex docteur Mamadou Koumé nee na ñett daal maanaam ci ay ci koy rafet laa jàpp ca moom bu njëkk ba mooy jàmbaar la woon ñaareel ba mooy lum la wax mooy dëgg ca moom ko sincère la ñetteel ba mooy ku tabe la woon généreux libération yi ne kaa ne jàppale ne ab adduna de moom maa ba daanu génn adduna Babacar Touré bi lé doy na waar box boobu di ne Babacar Touré de 1951 2020 allahu akbar kilifa ci ëttu tas xabaar yi lé daanu na les écoles yéene kaa ne Covid yaa ko yóbbu de mardi tali la ilaha illallah Babacar Touré dama ne la bañ ko testé kon mu positif waaw hôpital principal bu Ndakaaru bi lé foofee lañ ko entré woon may tamal jaañ waaw nee na ki mën si ñin dem na c'est le meilleur d'entre nous qui est parti allahu akbar laaste en tout cas pugal de daanu na source année Covid 19 ji di wàllum corona ji waaw ma ngay continuer ray ba léegi ni la de parce que nag lu tolloo juróom-ñeent ci ay doomu aadama kon ci ñaari fan ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ilaha illallah dama ne la corona ji de waaw lu tolloo téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn laa lay wax nii 191 morts la ilaha illallah lu tolloo juróom fukk ci ay doomu aadama kon ñu ngi sowe taas yéene kaa gi ne en tout cas lii xeeñ waaw ci wàllu wér gu yaram kon ci Sénégal gi lay corona ji le neexul de la catastrophe waaye lii xeeñ tamit ci yoonu Macky Sall gi le neexul de exclusive yéene kaa ne dama ne la suñu budget bi le waaw na ko gars yi kon jàllalee ci boppam kon mbéta ñuy luxus ak socialiste ci boppam kon maanaam moo nekk ca pale ba waaw ay njuuma nag lañ dénk suñu waaru xaalis bi le ñoom lañ ko dénk de ndaxte lu tolloo ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ay milliards la ñu génnee ngir xeex ak wàllum corona ji le ay subvention yoo xam ne de noo ko bëggee laa koy defee waay samba looloo fi am subvention bi waaw dama ne la wax ma noo ko bëggee foo ko bëggee ci ñaar fukki fan ak ñeent laa la wax ñu fay fi ñaari weeru salaire waay samba joxe fi avance tabaski Macky Sall ci boppam kon daal di jënd lu tolloo ñetti junni ci ay xar daal di koy séddale ma ngay xalaat néew ju doole yow ñëw Sall ngaari lam tooro yéeni kaa gi ne dama ne la xaalis bi kon di arrosé réew mi ni lee di ko roose waaw fan lay jógee looloo jaralaaj Birahim Seck forum civil de ci critique yéeni kaay waaw nee na la ñu war a def waaw mooy auditer fondation Servir le Sénégal bu Marème Faye Sall Birahim Seck na maa la wax le yéeni kaa gi ne mooy yow rapportu inspection générale d'état yi nga xam ne nag maanaam kon nañu koo teg table président njiitu réew mi ni lée boo sàgganee de na woon foon dama ne la boo sàgganee na woon foon rapport yi ñu tegoon ca kaaw taabal ja noonee dong la na ramel de te lu ne wàng la nag kenn du ko jeex maître Aline Badara Cissé ci tribune yéeni kaay waaw maa ngay sàkku ne ci président Macky Sall mi le ministre yi nga xam ne kon nañoo def defaat kenn mënu leen cee jële nañ leen dàq laa la wax looloy dëgg de maître Aline Badara Cissé ne mënuñoo continuer di dénk suñu xaalis bi lée ay nit ñoo xam ne dañu koy jël di ko caxa-caxate waaw te kenn du wax loolee mënta ne Aline Badara Cissé ABC ci grand place waaw nee na ministre yi ci boppam kon bu ñu langeen daale tëdd ci suuf ne duñ def kon déclaration de patrimoine waaw mais président Macky Sall da leen a war a dàq te xam nga cat li lan la of nag ci boppam kon moo mënul a yëkkati ay daan lal ko ci ndoddu kenn of nag mënul ludul yëgal président rek kase source année Cissé Lo is back Moustapha Cissé Lo de waaw dellu si waat na de dëgg la parce que ginnaaw sëriñam di sëriñ Moussa Nawel Mbacké ba mu ko dalalee ba nuppi waaw xalif général ak Mouride de dalal na kon Moustapha Cissé Lo ñëf Cissé Lo rek tey ngeen de Dakar Times de yori nag wàllum suuf si de ci ay accord de défense militaire waaw nekkete ay hectares la ñu jébal kon armée bu française yaa jum wala maa jum ma ne loolu am dama ne la ay junni ci ay hectares yoo xam ne ñoo ëpp fop la ñu jox waa Ndingler moom la ñu jox kon français yi lée waa lan moo tax ba duñu kaas ngir Macky Sall ci boppam kon nangu suuf yi nga xam ne kon moom la ñu jébal armée française bi la looloo jaralaaj Direct News de suuf si nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy caxat-caxatee te diwaan mbaaw gee nee na ngaay de askan waa ko moom de waaye nag dañ koo jébalaat kon ay libanais way samba te xam nga lan moo ca gën a doy waar ñu ne ay punkal yi ne ci administration sénégalaise ba de ñoo ca ne te gis nga libanais yooyee waaw daal dina ñuy jël dogal nag jaay kon terrain yooyee HLM way samba gouverneur de Dakar waaw lank na ndaari tëdd ca suuf ne du organiser commission ba laa la wax ngir coow loolee mën a jeex 24 heures yéene kaa ne coowal Mali ba de waaw waa CEDEAO ña ngay mat
faat seen bakkan de Imam Dicko ngay déroulé ñëw maître Mamadou Ismaïla Konaté nee na responsabilité directe njiitu réew ak bu CEDEAO waaw fi mu nekk nii nag moo tegu ca kaw taabal ja bu dee mënuñoo indi nag am saafara kon ci coow lii nga xam ne moo am ca Mali waaw lal ko na ci loi ci yoon ci constitution waaw lal ko tamit ci suñu cosaan di wàllum tradition walaay ne kilifay CEDEAO yi lée jàpp ne nag danañu jël ay risques yoo xam ne de lu ca xew ñooma te danañ ca am nag am way ñoom Mamadou Lamine Diallo de CRD waaw nee nañu ko nekk waroon a jubóole ji de ba mu des Macky Sall dëgg la waa COJER bu Moussa Sow ci évidence yéeni kaay waaw nee nañu waa CRD googee di xas Macky Sall de ay nit ñu perte lañu mardi taal waaye Macky Sall dem gi nga xam ne kon dem na ko ci diwaanu Mali gële ñin dey ndawal affaire dañ ko ciy félicité di ko ci jaajëfal bu baax a baax ci loxo bi nga xam ne nag moom Macky Sall kon dugal na ko ca coowal Mali lee te xam ne suñ diggante ak Mali de benn la Moussa Sow ak ñama àndal de waaw nee nañ képp koo xam ne da ngaa bëgg réew mi la di patriote day da ngaa war a gunge nag président Macky Sall ci lii muy def kon ca diwaanu Mali waaye la xew ca Kër Massar de doy na waar box boobu di ne ay marchand ambulant waaw ñoo daal di caxa-caxatee kon mairie bu Kër Massar bële mar di tali maa la ko wax loolu moom doy na waar di waaye nag ak lu mu doy waar du gën a doy waar suñu pétrole bi léegi waaw parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal